mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ban sant yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariqati al muridiya cheikh Muhammadul Muntaqa di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mboolem naal yi mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba mu yeggale ko te ànd ko nun dellusiwaat nan tey di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tolloog le 19 avril 2022 fii ci barab bu tedd bi di jumaa ju mag ji ànd ko waa daaira muqaddamatul xidma ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mboolem ngoon yi weeru koor bi dinañ koy ànd ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi fii ci jumaa ji ci di tànn ci kenn ci borom xam-xam yi tànn benn ci thème yi nga xam ne dina amal njariñ nit ñi ñu waxtaane ko ngir fàttalante ak jariñante ci suñ biir. tey jii nag ñu war a waxtaane tomb boo xam ne bu am solo la di manzilatu saxaaba inda Cheikhil Xadim di wàccuwaay bi nga xam ne saxaaba yi bu ñu waxee saxaaba yi mooy ñi jamonante woon ak yonent bi te àndoon ak moom te gëm ko ñooñu wàccuwaay bi nga xam ne amoon nañ ko ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu loolu yi lañ war a waxtaane insha allah. thème bi nag mel na ni fi mu ñëwee di fukkeelu fan ak juróom-ñaar ci weeru koor dafa mel ni waxtoom la ndax ku ne xam na ne xew-xew bu rëy boobi di ghazwatu badrinil kubra di xare badar ci bis ni tey ci ñaareelu at ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloo woon ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci la xewe woon. saxaaba yooyu ñuy waxtaane si wàccuwaay ci sëriñ bi wane woon ci jàlloora yoo xam ne taarix dootu ko fàtte ba mukk yëkkati ci lislaam yëkkati ci raayab lislaam ànd koog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne rafaa ahlu badrinil islaama wa zahzaha zalaama wa zahzaha al fujjaara wa zalaama. kon thème bi ñëw na ci waxtoom. ki nga xam ne moo war a def waxtaan wi di Sëriñ Murtada Sylla di koo xam ne yaakaar naa deesu ko xamle wala jëratul xamleete ci dëkk bi di Touba ndax miin nañ ko ci jotaay yu mel nii miin nañ ko ci xam-xam ak taxawaayam yoo xam ne yu am solo la ci lislaam rawatina ci yoonu murid. Sëriñ Murtada Sylla nag ni ma ko waxee léegi daanaka xamle gi da ci doy sëkk rek ñu wax ne fi nga xamee ne fi la ñuy jaarale ndaw yi jullit ñi rawatina ndaw yi murid yi fi lañ ko jaarale ci njàngum alquran ak xam-xam mu jànge ci biir dëkk bi fii ci école al azhar jóge bi itam dem sowu jant yeggale fa am njàngam ginnaaw ba itam mu delsiwaat ci réew mi di jàngale xam-xam. kon moo ñu war a defal waxtaan wu am solo woowu yi ci tomb bu am solo boobu xam naa duñ ci guddal di fàttaliwaat rek tomb bi ñuy waxtaane muy wàccuwaay bi nga xam ne saxaaba yi amoon nañ ko ci Sëriñ Tuuba
loolu lañ war a waxtaane insha allah xam naa bu sëñ Murtada ñëwee dina ci dugg bu baax a baax buñ ko teewloo te bàyyi ko xel kon sëñ Murtada ñu ngi lay dalal di la wax bismillah. a'uudu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar, jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa, ñaan yàlla mu sàmm ko defal ko wér mott li liggéey yeeg sumb yi yëpp ba mu sumbaat yeneen ba yeggale ko suñ kanam. di ñaanal di njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp, di ñaanal it mbokk yi nga xam ne ñooy taxawal liggéey yu am solo yi waa daayira Muxaddamatul Xidma, njiital Sëriñ Aliya Buso, ak leen di ñaanal liggéey yu sell bii nii suñu borom bi leen gën di kàttanal ba ñu gën di ko defee kawe njort dañ daje ci ngërëmal sëriñ ak mboolem mi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi yëpp. noo ngi nuyu mbokk yi ñu topp yëpp ko sëriñ Saalix waxe tomb bi ñuy waxtaane mooy wàccuwaayu saxaaba yi ci Sëriñ Tuubaa. ma des na ko wàcc sax tënk ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa, wàccuwaayu saxaaba yi ci mbindum Sëriñ Tuubaa. itam boo xam ne nii luñ war di waxtaane la, ndax bi ñu xoolee rek ci gëstu bi daanaka ci xasida yu néew lañu tënk, waaye lañ ca gis bari na bari waay boo xam ne mënees ko wax ci benn jotaay. xasida yu tënkoo tënk lañ yem te ja des sax jotuñu ko wut. bis bii ñu koy waxtaane it muy bis bu jara waxtaane, muy bis ni tey jii nii la xare Badar amoon, ñaari fan ci gàddaay gi ci bisub altine fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ca place ba ñuy wax Badar nekk ci diggante Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara. wax nañ ne jataay bu ñuy jataayoo ci lislaam rek jataay bu metti boobu moo ko waral, gañaay lañ amoon foofu moo waral jataay bi yëpp. kon bis bu mel ni bu ñëwee bis bi war nañ koy fàttalikuwaat di tawassul ci góor yàlla yu mag yooyu noonu, di leen ñaanal suñu borom dolli leen ngërëm, waaye ku gis sëriñ bi ak jaar-jaaram te ci biir waxtaan dana ci feeñ ak digganteem ak ahlu badri danañ xamaat ne lu jara waxtaane la. waxtaane nag dañ koo tënk ci ay tomb yu tënk, mën nañu wax ne juróom-benn tomb yu tënkoo tënk. bu njëkk bi danañ def benn muqaddima ci saxaaba yi, lan mooy saxaaba ridwanullahi alayhi. ñaareelu tomb bi nag ci la ñu dugg nag ci xasida yi nga xam ne dafa wax ci saxaaba yi, waaye nii lañ ko bëgg a séddalee waxtaan bi. dañuy njëkk a tàmbali ci xasaayid yi nga xam ne daa wax ci xulafaa'ul arbaa, ndax kuy lim saxaaba yi wala nga leen tudd sëriñ bi saa yu leen lim ci ñoom lay njëkk. kon dañuy tàmbali ci ñoom xulafaa'ul arbaa: sayyiduna Abu Bakr, sayyiduna Omar, sayyiduna Usmaan, sayyiduna Ali ridwanullahi alayhi. ci ñoom la ñuy tàmbalee tudd xasida yi nga xam ne moom lañ bëgg a cité ni ci la ñuy tënk ci waxtaan bi. lan la xasaayid yooyu wax ci ñeenti xulafaa yi. buñ noppee niñ ko baaxoo limee nag ñu daal dem ci al ashratul mubashirina bil janna, li sëriñ bi wax ci ñoom muy fukki yi nga xam ne ginnaaw xulafaa'ul arbaa suñuy lim ñoom lañ ciy topp, li sëriñ bi wax ci ñoom. ñeenteelu tomb bi nag ñu ñëw nag ci saxaaba yi ñoom ñëpp nag ak saxaabatul kiraam, li sëriñ bi wax ci ñoom ci xasaayid yi ñuy bëgg a tudd. juróomeelu tomb bi nag ñu am xasida goo xam ne dañ koy beral loxo muy jaalibatul maraqib, li sëriñ bi wax ci jaaliba ci saxaaba yi, tomb boppam lay doon. juróom-benneelu tomb bi nga xam ne ci la ñuy tënkee waxtaan wi, ci la ñuy tëjee waxtaan wi, bu fekkee waxtu yi danañu ko may te yàlla nañu ko may, ci lañ ñëw nag sëriñ bi ak ahlu badri
Sëriñ Tuubaa ak ahlu badri bil kiram. lii mooy tomb waxtaan yi ñu tànn nag fukki xasaay ci xasiida lañ tànn yoo xam ne suñu waxtaan yi du génn fukki xasiida yi Jazbul Quluub, Muqaddamatul Amdaax, Mawaahibun Naafi', Al-Miimiya, Ar-Raa'iya, Asiiru ma'al Abraar, Ndiibi, Tuhfatu Mutadarri'in, Jaalibatul Maraaqib, Asmaa'u ahli badril kiraam ridwaanullaahi alayhim. fukki xasaay yi ci la waxtaan wi tënk inshaa Allahu taala. tomb bu njëkk bi lan mooy saxaaba. boroom xam-xam yi dañ ciy indi ay taarif yu bari, ay xamle yu bari yu wuute, waaye boroom xam-xam bu mag boobu ñuy wax Ibnu Hajar al Asqalaani rahimahullahu taala nee na taarif yépp bi nga xam ne daal moo ci gën a yaakaaru ne bii mooy bi ci gën a matale mooy bi ñu bëgg a wax boobu rek lañ ciy tànn. nee na daal as saxaaba mooy ku dajeeg yonent bi. waxuñu ko gis ku dajeeg yonent bi lañ wax duñ wax ko gis, ndax bu ñu waxee ko gis ña nekkoon ay silmaxa ci ñoom dañ leen ciy génn. te ku ne xam ne ne Abdullahi ibnu Umm Maktum ci saxaaba yi la bokk, di ko ràññeeku. yaakaar naa abasa wa tawalla an jaa'ahul a'ma boobu moom la yàlla wax la foofu. kon duñ wax ko gis, dañ naan ku daje. man laqiya baatu liqaa la ñuy jëfandikoo. ku dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi gëm ko. ñu dajeeg yonent bi te gëmuñu ko bari nañ. Abu Lahab daje naa moom gëm ko kenn du ko wax saxaaba. Abu Lahab daje naa moom gëm ko kenn du ko wax saxaaba. kon ku dajeeg yonent bi te gëm ko ba tey doyagul ba noppi faatuwaale ko ngëm, ndax am na ñu daje woon ak yonent bi gëm ko ba noppi murtad, ñooñu kenn du leen boole ci saxaaba yi. kon saxaaba dañ naan ku dajeeg yonent bi def ak moom liqaa ba noppi gëm ko ba noppi faatuwaale ak ngëm googu noonu. bu ko defee nag buñ ne waxee loolu nag moo xam daje ga liqaa ga daje ga ab diir bu gàtt la wala diir bu gudd la, moo xam jot naa ànd ak moom xare wala jot ànd ak moom xare. liqaa daal saa yu amee ak daje aku gëm ak faatuwaale ku ngëm saxaaba lañ koy woo. ci taarif bu tënku rek lii moo di saxaaba. bari na ñu ñuy tudd ñoo xam ne ci jamono yonent bi du ñuy saxaaba, ñu ëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ wax. ndax li tax mooy bokkante ne ñoom moom jamono ba noppi gëm ko waaye jotuñoo dem ngir ngànt. ku ci mel ne Sayyiduna Uwaysul Qarani moom Yaman la nekkoon, amoon ngànt yonent bi nangul ko ngàntam mu nekk foofa rafetal am ngëmam ba faat. yonent bi wax na ci moom lu bare wax yu rëy. ak ñeneen ñoo xam ne daje woon ak ñoom moom te jotuñu ko gis, mën nañ ci tudd ñu bari. saxaaba yi nag ñu am wàccuwaay lañ ci diine, ginnaaw yonent bi ñoo ñu gën ci umma bi, ñu am wàccuwaay lañ. suñu borom moo leen tagg yu rëy. borom bi wax na ci alquraanul karim wa saabiquuna al awwaluuna min al muhaajiriina wal ansaar wallazina tabauhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu. suñu borom tagg na ñi nga xam ne ñoo jëkk a jiitu ci lislaam, moo xam ci muhaajiruun yi lañ mooy ña dëkkoon Màkk ñëw Madinatul Munawwara, wala ansaari lañ ña nga xam ne ñoo dalaloon jullit yi. ñaa toppoon yonent bi daal ci rafetal seenu topp, borom bi nee na gërëm na leen. suñu borom gërëm na leen wax na ci aaya bi lu baree bari ci xeeti maanaam bégale yoo xam ne dañ leen ko bégale bu ëllëgee yawmal qiyaama. yàlla tagg na leen lu bari ci alquran. waxaat na ci alquran ne laqad radiyallahu anil muminina saxaaba yi yàlla gërëm na way gëm ñooñu nga xam ne ñoo jaayante woon ak yonent bi ca roon garab ñooñu ñooy saxaaba yi. waxaat ci alquranul karim ne muhammadun rasulullahi wallazina maahu bi maanaa assahabatul kiram. mën nañ koo topp ci alquran bu baree di wax ay aaya yoo xam ne borom bi di leen cee tagg. kenn waru leen a suufeel ñoom ndax yàlla moo leen yëkkati. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis boo xam ne Seydina Abdullah ibn Mas'ud moo ko soloo. xadis bi mi ngi ci saxiixul Buxaari ak Muslim. yonent bi wax ne xayru naasi qarni summa lasina yaluunahum ila axiril xadis. mooy ñi gën ci nit ñi
nit ñëpp ñi ci gën mooy génération bi fekk man jamono ba noppi gëm ma topp ma jàppale ma ci woote bi bu ñooñu jàllee génération ba nga xam ne ñoo ñëwaat ànd ak ñi àndoon ak man noonu la ko toppee xadis bi amaan na beneen xadis boo xam ne Seydina Abdullah ibn Abbas moo ko soloo Seydina Abdullah ibn Abbas nee na yonent bi nee na man sabba asxaab yi képp koo xam ne saaga nga wala nga ŋàññ kenn ci ñu àndoon ak man te gëm ma te rafetal seenu ngëm te faatuwaale lislaam kooku day rëbbum yàlla dana dal ci kawam ak malaayika yi ak mboolem nit ñëpp kon saxaaba yi ñu kawe ay jëf lañ ñu jara màggal lañ ñu jara xam lañ ni ma waxee ne xulafaawul arbaa ci lay tàmbalee bala may dugg ci ñoom xulafaawul arbaa ñun ñëpp xam nañ ne mooy ñeent ñi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu wuyjee boroomam ñeent ñooñu ka ca jiitu mooy Seydina Abu Bakr dana feeñ lu bari ci waxtaan bi Seydina Omar dana feeñ lu bari ci waxtaan bi Seydina Ousmane dana feeñ lu bari ci waxtaan bi Seydina Ali dana feeñ lu bari ci waxtaan bi te biir danañ gën a yaatulaat ci ñoom waaye tënk bi may joxe ci ñoom balaa may dugg ci biir waxtaan bi mooy xilaaf ak Seydina Abu Bakr li nga xam ne mooy baabu tariq noonu la ko sëñ bi woowee dana feeñ ca kanam bunt bi mooy buntu yoon bi moo ubbi bunt bi moom Seydina Abu Bakr Abu Bakrin yonent bi fukki at ak ñett atum fukkeel beeg ñett ci gàddaay te Madinatul Munawwara la wuy ji boroomam atum fukkeel baag ñett atum fukkeel baag benn ñu baal ma atum fukkeel baag benn la wuy ji boroomam moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la tàmbalee atum fukkeel baag benn ba atum fukkeel baag ñett mooy xilaafa Seydina Abu Bakr ñaari at rek la toog ci xilaafa bi doy na sëkk ci liggéeyam mooy bi fi yonent bi jógee daa am mbooloo mu bari mu taxaw ne ñoom dañoo duutuñu joxeeti asaka am ponk yu rëy ci lislaam yoo xam ne daal nee na ñoom duutuñu ko defee Abu Bakar jël engagement am jël ay responsabilité am organiser benn xeex boo xam ne dafa xeex ak ñoom defante ko ak ñoom ba rey leen loolu bokk na ci liggéeyam mooy alquranul karim moo ko dajale ba mu nekk mushaf maanaam ba mu dajaloo bañ xam ne daal alquran yi lépp ma nga ne loolu ci ay liggéeyam la bokk ak yeneen yoo xam ne dana feeñ ci biir waxtaan bi Sidna Omar moo jël xilaafa gi atum fukkeel ba ak ñett ba ca atum ñaar fukk ak ñett maanaam fukki at la toog moom Omar bari na lu mu liggéey ci lislaam futuxaat yu bari muy lislaam ni mu gënee yaatu dem ba Basra Kuufa Shaam fu baree bari ci bilaadul arab bu fa lislaam àggee liggéeyu Sidna Omar ca la bokk waaye yaraat ñi nga xam ne xañ na defe woon nañoo yaru organisé waat lu baree bari ci biir diine ji doy na sëkk rek mooy at mi ñuy datoo ñun atum jullit yi ci xilaafaam la liggéey boobu am doy na sëkk ci liggéey mooy taraawix yi ñuy def ci naafile yi weeru koor bi mën nañ ne fii ay jamonoom la gënoon a yaatoo bi mu fi jógee su nóoree ni Seydina Ousmane mooy ñetteelu xalifa bi nga xam ne moo toog at mii ma wax ne ci la Seydina Omar wàccu liggéey nga xam ne dañ koo jam ci julli dana feeñ ca kanam insha allah ci julli lañ ko faatee moom Omar ibn al-Khattab ñaar fukki at ak ñett bañ ko faatee Seydina Ousmane moo jël xilaafa bi tàmbalee 23 hijriya ba 35 hijriya maanaam atum fanweer ak juróom ci gàddaay moom Seydina Ousmane moom nag doy na sëkk ñu waxu liggéeyam mooy kaamil bii nga yor di ko jànge Ousmane a ko liggéey ab liggéeyam kaamil bii nga yor di jàng nii jullit yëpp nag ci àddina bi liggéeyu Seydina Ousmane doy na ko sëkk ci liggéeyam mën nañ cee wax lu bari moom fukki at ak ñaar la toog atum fanweer ak juróom bi nga xamee ne Seydina Ousmane wàcc na liggéey moom it dañ ko rey danañ ci ñëw Seydina Ali mi jël xilaafa bi baabul ulumi noonu la ko sëriñ dana ko faral di woowee noonu moom it danañ ci ñëw ci kanam juróomi at la toog ci xilaafa gi 35 ba 40 day mel ne daal muddatu xilaafa gi yëpp ñeent fukki at la ñeent fukki at yooyu sax
bu doon temps bi danañ ci taxaw wax ci ay wax yi ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax kon ci tënk ñii mooy seeni lii mooy seenu ñoom mooy seeni at yi nga xam ne moom lañ toog ci xilaafa bi kon day mel ne Sidna Ousmane mu ci ëppale lu mu toog ci xilaafa gi moom toog na fukki at ak ñaar Sidna Aboubacar wax naa léegi ne ñaari at la toog Sidna Omar fukki at Sidna Ousmane fukki at ak ñaar Sidna Ali juróomi at sëriñ bi nag buñ bëggee ñëw nag ci sëriñ bi ak saxaaba yi wàccuwaayu sëriñ bi ak saxaaba yi wax naa léegi ne lu rëy la loo xam ne tuuti nañ lool ci jéem a indi lépp waaye man ci indi loo xam ne nii day man naa yeesalaat xol yi man naa yeesalaat bi dofeel ci ñoom borom irwaa nee na Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana yàlla na ko borom bi doon li ngërëm nee na sëriñ bi daa mas a waxanteeg boromam ne suñ borom jaam bu nekk ci jaam yi bu dee jullit la am na kër ci àjjana am kër ca sawara su demee àjjana dañ naan ko xoolal sa kër gee ca sawara soo jaamutoon yàlla fa nga jëm waaye jaamu gi nga jaamu yàlla moo tax fii nga nekk ci àjjana mooy sa dëkkuwaay nee na yéefar bi bu duggee sawara danañ ko wan pale ba moomoon ci àjjana ñu ne ko gis nga kër gu yànji bu rafet gee ne soo jaamoon yàlla fa ngay dem waaye ñàkk gi nga ñàkk jaamu yàlla moo waral nga nekk fii ci sawara nee na bi mu laajee borom ne ko du noonu la demee borom bi subhanahu wa taala ne ko waaw noonu la demee kay mu ne ko daa am lu ma la bëggoon a ñaan muy yéefar yi seen kër yi ñu jotoon a moom ca sawara muy yéefar yi nga xam ne ñu ngi nekk ak man di ma tooñ di la bokkaale di ma def lu bon lu ne ci musuma fayu musuma leen a ñaan yàlla muy bi mu nekkee ci tukkib géej gi nee na ñoom ñii day dama doon laaj seen kër yi ñu moomoon ci àjjana laa la doon laaj nga may ma ko nee na fastajaaba lii rabbi wa mallaka liiha nee na suñ borom daal koy wuy ne ko may naa la kër yooyu yëpp yi ci àjjana nee na fa lama taxaqaqtuha ba nga xamee ne gës maanaam wóorlu naa ko ba xam ne man maay borom nee na jaaltuha hadaya ahla badrin kiram ci laa jël kër yooyu yëpp nag jox ko addiya ahlu badrin kiram loolu day doy na sëkk rek diggante sëriñ bi ak saxaaba yi daa di wax ne axtaytu saxbahu manasila ida fil jannati allati tamat aman hada jox naa kër yi yëpp saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inni jaaltuha hadaya li sihab radiya anhum man amani ansa kër yi nag defal naa ko addiya waa ahlu badrin yi nga xam ne seen bis mooy tey lii day bokk na ci liñ mën a feeñal ci liggéeyu sëriñ bi ak saxaaba yi ni ma ko waxee woon ne tomb bu njëkk bi mooy li mu wax ci xulafaawul arbaa ci xasida yooyu ma tënk tuddoon manees naa ñëw ci jës bu wax na leen fa tagg yu rëy ba muy wax ña dem Badar nee na siddiquhul mukabbaru sul haybatil muwaqqaru anisuhu musabbaru fil xaari ba'da al a'lami tudd turam Seydina Aboubacar lay wax xaritam bu màgg boobee borom wegeel ku wegu koo ki nga xam ne ñëpp a ko wormaal àndandoom boobu bu mën a muñ boobu àndandoom boobu nga xam ne mooy ca xuntuma boobu sax la doon lim ñi teew Badar ci ñoom ci saxaaba yi waaye tudd gam leen ni tudd seenu teewaay rek xoolal tagg wu rëy wii mu leen ci booleel muy Seydina Aboubacar nee na ko tudd na ko siddiqul mukabbar woowe na ko sul hayba woowe na ko al muwaxxar woowe na ko anisul musabba muy melo yooyu nga xam ne wax naa ko léegi ci wolof bi mu ñëwee Seydina Omar wa fihimul mubasharu bi kulli xayrin omaru sayiduna al mu'tamiru izzatu kulli muslimin nee na day kuñ bégal ko muy Omar ba mu duggee dañoo wax ne busra li ahli sama keroog ba mu duggee ci lislaam waa asamaan bég leen Omar dugg na ci lislaam ndax yonent bi daa waxoon ne yow yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan ci ñaari Omar yi kenn muy Omar ibn Hisham mi nga xam ne bis ni tay la faat muy Abu Jahlin bis ni tay la faatu bu ñaawa boo xam ne nii keroog ba mu faatoo yonent bi da koo joxañ ne haza firawna hadihi l umma kii mooy firawna xeet bi
mu ne maa ngi lay ñaan ci ñaari Omar yooyu benn suñu borom dogal mu jot ci Seydina Omar ibnul Xattaab keroog ba mu duggee ci lislaam saxaaba yi dañ doon wane seen mbégte nii ñu ko doon wane ci kaw suuf noonu lañ ko doon wane ci kaw asamaan moom moo tax sëriñ bi ne wa fiihi min mubassar bi kulli xayrin Omaru Seydina al mu'tamir izzatu kulli muslimin neen daal Omar fierté la wala ndamul la képp bu di jullit rek soo jàngee mbirum Omar daal war na laa neex nee na kooku day teewoon na ko tudd ne ko al mubassar bi kulli xayr woowee na ko Seydina woowee na ko al mu'tamiru woowee na ko izzatu kulli muslim yooyu kii mooy Seydina Omar la tudd na nag Seydina Ousmane xam naa ñi nga xam ne dañuy yem ci njàngum téere séeré yi rek da boo muy tuddañ ne Ousmane ndax dane wa fii mu bokk na ca ñettee woon man nakaha loolu nag da koo firi ca xasida ak Mimiya la ko gën a leeral la du tax mu tudd ko daa wax ca Mimiya ne bala may ñëw ci jës bu dafa wax ca Mimiya ne is qalbu Ousmane fihim kal ghuzati maan amma salaasatu fal ishaaru man bahama ñett ñee seenu teewaay leer na nañ muy Aboubacar ak Omar ak Ousmane Aboubacar ak Omar ak Ali ñoom seenu teewaay leer na Ousmane ñii dem Badar daa waaj bay bëgg a dem yonent bi ne ko ana Roqayya sayyidatuna Roqayya bintu Rasul mu ne ko ma nga ca tawat ja ba tey mu ne ko man ngaa dem toog da nga am tiyaabay ku teew Badar looloo tee Sidna Ousmane demul Badar sëñ bi nee na xol ba teewoon na jëmm ji teewutoon waaye xol ba teewoon na looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy séddalee biñ gañee ba am ngañaay bu baree bi muy séddale daa génne waale ab cër ne lii mooy cëru Ousmane jox ko cëru ku teewoon ne ko inna laka ajra rajulin mimman shahida badaran wa sahmahu bis ni tey da nga am cëru ku teewoon Badar yow Ousmane kon sëñ bi muy tudd daal ne wa fiihi moom loolu lay firi kon wa fiihi moom man nakaha bintay raisi sulaha nuurayni xiina aflaha bi xatti kulli masami sayyiduna al mujammalu Ousmane man qad qatalu wa huwa isan yurattilu kitaaba mu'til aksami bokk na ca ña teewoon kon leer na ne kon teewoon gi bu ñu ko waxee mën naa leer bopp ñëpp yonent bi nee na ko woon danaa la jox cëru ku teew xol ba teewoon na bokk na ca kon ña teewoon mooy ka nga xam ne ci histoire ci taarixul bashar histoire doomu aadamam menn moom moo ci mas a yor ñaari jigéen ñoo xam ne ni yonent mooy seen baay loolu moom ba adduna soso ba léegi Ousmane moo am jagle googu rawatina nag yonent yàlla Muhammad Roqaya la ko jox mu faat mu joxaat ko Ummu Kalsum mu faat mu ne ko law kaanat indi saalisatun la sawajtukaha ay Ousmane suma amaatoon kaneen de dinaa la ko jox day nga ma de looloo waral nu rëy ligi sëñ bi nee na ka yoroon ñaari doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooko teewe woon na ko Seydina mu jàmmalu sunu tàng boobee nga xam ne dañoo rafetal léppam Ousmane mi nga xam ne keroog bi muy faat da ko fekkoon muy jàng alquran toog ferenku laay jublu penk ñu gaaw këram gi juróom fukki fan yu manqué benn 49 jours lañ da gaaw këram Ousmane bi lekk duggut naan génn Ousmane ferenku laay di jàng suratul baqara gaa yi bañ demee ba nga xam ne yokkat nañ sonn nañ ci gaaw gi dañoo jékki-jékki bëtt kër gi dugg ci biir fekk ko mu ferenku laay di ku webu jëmm ji mel noo xam ne taar bi foo ko takk weesu na ko sikkin bu gudd lool jëmm ji wegu lool mu ferenkulaayu jublu penku di jàng alquran nekk tolloog suratul baqara gaa yi dugg rendi ko moom la sëriñ bi naan wa huwa isan yu rattilu keroog biñ koy rendi laa wax waxuma jam rendi xatit deret ji daa tuuru ci kaamil bi ca aaya ba ñaan fa sa yakfikahumullahu wa huwa samiun alim sëriñ bi nee na keroog biñ koy rey wa huwa isan yu rattilu kitaaba mu'til aksan mi ngi doon jàng téere bi yàlla bi moom Seydina Ousmane boole ci nag daa wooroon teg moom Seydina Ousmane sëriñ bi wooy ne ko nuurayni sayyiduna al mujammalu man xutila wa huwa yaqra'u alquran wa huwa yurattilu kitaaba mu'til aksami nee na teewe woon na ko mu ñëw nag ci ñeenteelu xalifa bi muy Seydina Ali wa fihimul jaalil wasan abul xusayni wal xasan baabul ulumi wal xasan abu shiraaf al anjumi sayyiduna al mukarramu
aliyuhu muazzamu murdil isa azamzamu maahil asa wal wajami sidna ali lay waxal bokkoon na ca ñaka teewe kooku moom ab teewaayam daa jara wax gis ngeen bi Badar amee ghazwatu badrin kubra ba ñaari kuréel yëpp taxaw jàkkaarloo jege lool yéefari dañoo wax ne Utba dafa jug Utba Walid Shayba ñetti kilifa ci ñoom dañoo jug taxaw wëndeel seen jaas bàq taxaw ci kanamu jullit bi ne nuridul mubarasa dañoo bëgg ak léewtoo keroog bi ñu waxee loolu rek waa ansaar yëpp dañoo jug ndaw yi ansaar yi xale yu góor yi ansaar yi yëpp dañoo jug ne yonent bi bàyyi ñu dem léewtoo ñoom ñoo waxat seen bopp ne ñun soxla wuñ leen yéen ñun ñiñ soxla mooy ñiñ bokkal deret ñu jóge woon Màkka ñëw gàddaay ay kilifa moo jug taxaw de Utba moo taxaw Walid moo taxaw Shayba moo taxaw ay kilifa lañ soxla ci yéen ñuñ xam yonent bi daal di jékki-jékki ne Hamza ibnu Abdul Muttalib jugal Ali jugal Ubayda jugal keroog sidna Hamza ci ay seconde la ray ki mu àndaloon ki mu doon mubarasa Ali kasalik moo tax ma ne Ali moom ab teewaayam dañuy war a taxaw ci moom nag moom te ñu njëkk a rey ca Badar bis ni tey ca la bokkoon moom sidna Ali radiyallahu taala anhu moo tax sëriñ bi nee na sidna Ali moom bàyyi Asan ak Useynu ñu taxawaat ñu bari ci ñun dañuy jàpp ne Asan ak Useynu ay seex lañ déedéet du ñuy seex de Asan a magee lu bari sidna Asan bin ibnu Ali Fatimatu Zahra di yaayam ci weeru koor ci juróomi fan ci weeru koor la gën a jamono sidna Useynu magee na ko lu bari xëy na tur yu nuroo yi ñun wolof moo tax ñuy jàpp ne ay seex lañ waaye magee du ñuy seex de ñoo bokk nag ndey ak baay Fatimatu Zahra mooy seen waajuru jigéen danaa ñëw ci moom Fatimatu Zahra sëñ bi tudd na ko faneen baabul ulumi nee na Ali day mooy buntu xam-xam yonent bi waxoon na ko moo ko woy woon loolu Abu Shirafi mooy baayu wala maami jirim yëpp maami sërif yëpp surafa yi moom mooy seen baay wala ci moom lañ soqi foofu suñu sang boobu nga xam ne moom lañ teral Ali mu tedd ma Ali moom nga xam ne mooy ki aay lool ci noon yi Ali moom nga xam ne mooy jàmbaar ji nga xoolaat fii tudd na ko baabul ulumi tudd na ko sayiduna al mukarram al muazzam murdil ida maa'il ada wal wajami yooyu yëpp woowee na ko sayiduna Ali te jës bu loolu lañ mën a wax ci jës bu lu mu wax ci xulafaawul arbaa danañ ñëwaat ci jës bu ci kanam insha allah mawaahibun naafi lu mu wax ci xulafaawul arbaa ala al atiqi bii moom moo dàq lépp moom amul kum tudd saw tur nam taxawee tagg yonent bi ba mu jeex ci tudd ko turam noonu la taggee saxaaba yi ba mu jeex ci tudd seenu tur ala al atiqi baabi tariqi axil wusuuqi kullu ridaayi ala al wasiri sayfi al basiri ridal xadiri mujril xadaayi ala diyaayi axil hayaayi xayru ridaayi min sil baqaayi ala al xaribi laysil xurubi ridal mujibi maa tiqaayi xulafaa'ul arbaa ñëpp la tagg ca tudd seeni tur alal atiqi Seydina Aboubacar moom lañ doon wooyee atiq yonent bi moo ne woon Aboubacar atiq la yàlla da ko goreel ci sawara am na ñu ne li tax mu tudde ko atiq mooy xar kanam gi dafa rafetoon arab yi dañ daa def ku sa xar kanam rafet ñu lay wooyee atiq sëriñ bi daan ne yàlla ngërëmal yàlla nekk ca atiq baabi tariq gis nga di mu ko wooywaat ki nga xam ne mooy bunt bi ki njëkk a dugg ki nga xam ne ginnaaw waa kër yonent bi muy sayyidatuna Khadija ak Ali mi nga xam ne xale la woon ci biir kër gi ginnaaw ñooñu ki njëkk a wane yoon wi mooy Abu Bakr yëmut rek ci njëkk a dugg waaye bari na ci al asratul mubassirina bil janna ñu dugg ci l'islam ñoo xam ne nii Abu Bakr moo waxtaan ak ñoom ndax dafa bari woon alal am personnalité bari ab relation ku mu waxal ak yow rek nga ne ko yow de lu baax lañ xam ci yow bari na kilifa yu bëree bari yu dugg ci l'islam ñoo xam ne nii Abu Bakr moo leen présenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kay mooy baabi tariq axil wusuuxi kullu ridaay sëñ bi nee na li mu koy ñaanal mooy kullu rida kooku kullu rida laa koy ñaanal gépp ngërëm alal wasiri kilifa boobu ñuy wax wasir sayfil basiri sidna Omar ridal xadiri laa koy ñaanal mujril xadaay gis nga de lu mu wax Abu Bakr kullu rida la koy ñaanal Omar lu mu koy ñaanal ridal xadiri ala diyaay borom leer ga axil xayaay ku bari kersa ka nga xam ne yonent bi da koo rus malaayika yi rus ko yonent bi toog na feram ko laayu
ab tànkam di feeñ Aboubacar dugg defaru ko Omar dugg defaru ko ñu ne ko Ousmane mooy yëglu mu jug defaruwaat toogaat defaraat yére yi ñu ne ko yow yonent yàlla bi Seydina Aboubacar dugg na defoo dara Omar dugg na defoo dara Seydina Ousmane dugg na defoo dara Ousmane dugg nga defarwaat mu ne xanaa kii yeyut xanaa kii maanaam jotut ma rus ko koo xam ne malaayika yi dañ koo rus moom Seydina Ousmane moo tax sëñ bi de axil xayaay kooku lu ñu koy ñaanal mooy xayru ridaay min sil baqaay alal xaribi Seydina Ali ku jege ka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu deret Abu Talib mooy bàyyam Abu Talib ak Abdullahi mi waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk Abdul Muttalib laysil xurubi gaynde xeex Ali moo waxoon boppam ne moom mooy lays ca xasatu xaybar la ko waxoon xare xaybar ba mu waree jàkkaarloog marxab ba nga xamee nee na marxab nee na xat alimat xaybaru anni marxabu saaki silaahu batalul mujarrab ba muy bàq ne ko yow nag Ali yow mii ñu ma booleel yow yaa ma xamut de waaye suuf si ñuy xeexe xam na ma muy xaybar da nga may laaj xaybar man maay jàmbaar ji nga xam ne ñëpp a ma xam Ali ba mu jugee di ko tontu dane ko ana la si samat ni ummi haydara saaki silaahu batalul mujarrab wala ka lay si xaabaati karihil munzara ca xasida boobu Sidna Ali moom moo wax ne moom daa judd rek yaayam di ko wooyee gaynde moom nigul ba màgg di woowee boppam gaynde gi di ko judduwaale moom mooy gaynde xeex lu mu koy ñaanal ridal mu jiibi ñu taxaw fii tuuti sëriñ bi dafa wax Aboubacar noo xam ne nii jaarut ci turam ñaanal ko loo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk lu mu leen ñaanal te bokkul nu mu ko wax loolu moom ci jekku làng wi la ak ci yeneen yoo xam ne kenn xamul lu mu doon Seydina Aboubacar mu ne ko alal atiq lu mu ko ñaanal kullu ridaay Omar mu ne alal wasiri lu mu ko ñaanal ridal xadiri Ousmane mu ne alal diyaay lu mu ko ñaanal xayru ridaay Ali mu ne alal xaribi lu mu ko ñaanal ridal mujib loolu moom lu doy waar la loolu la wax ci xulafaaul arbaa ci mawaahib muqaddamatul amdah li mu wax xulafaaul arbaa ci muqaddamatul amdah Abu Bakrin fii da leen a tudd nag wax leen rëy rëy Abu Bakrin siddiq su sidqi wal wafa rafiqu nabiyil mustafa al xaara anba'u Abu Hafsinil Faaruq sharwaahu naadirun bihi tazza diinul Mustafa is yuzau afi sahbi man daaha ibnu xafaana salxaya lahu nuuru summa nuuru nixmal mubayyu abu sibtaynil muxtaari wa huwa ibnu ammihi aliyun ala faqiran nixmal mujarrab loolu la wax ci ñoom xulafaawul arbaa nee na Aboubacar borom dëggal ga borom kóllëre ga àndandoo bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xuntuma Abu Hafsin baayu Hafsa kenn la ci doomi Omar yi waaye yonent ci kenn la it ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca kanam bu ma demee ca xasida Tuhfatu Mutadarri'in danaa ci tuddaat lu bare sëñ bi tudd na ko Abu Hafsin il Faaruq sarwaahu naadirun kooku ay mayam moom dafa raar moom Sidna Omar kooku la yàlla dëgërale diine ji ci moom bihi tazza diinul Mustafa ci moom lañ dëgërale diine ji daal di ñëw ci Ousmane waaye yéen afi saxbin man daa xam na xafaana salxaya ndax ku mel ne Seydina Ousmane am na ci saxaaba yi lahu nuuru summa nuuru nixmal mubayyu mooy borom leer gi ndax moo dencoon Roqayya mooy borom ganeen leer gi ndax moo dencoon Ummu Kalsum ndax ku mel nii am na amut ci saxaaba yi amut ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut ci taarixul basar comme ni ma koy waxoon ci tàmbali bi nit ku takk ñaari doomi yonent rawatina yonent yàlla Muhammad kon day afi sax bi amut ci saxaaba yi amut sax ci xeetu yonent bi amut sax ci mbindeef Abu Sibtayni ñaari doomi sëti yonent bi sët yi njëkk a gis Ali mooy seen baay doomi baayam boobu nga xam ne Ali mi nga xam ne mooy ku baax kooku noonu loolu la wax ci ak xulafaal arbaa ci muqaddamatul anbaa raaya li mu wax ci xulafaal arbaa ci raaya ba mu ñëwee ci Aboubacar kii moom liñ ko jàngate mooy da leen a tagg ba noppi ak maîtriser bu maîtriser siiratu nabawiyya moom Serigne Touba daa feeñaale ci biir tagg yi maanaam maîtriser bu maîtriser jaar yonent bi daa fa feeñ bu baax a baax ci bay fi raaya yi nii
lam yasribal xamra lam yasjud ila sanamin wal walidaani maa al awlaadi abraar sidna Abu Bakrin ay waay jëmm ji nga xam ne ba lislaam amagul sax musta naan sàngara moom lislaam taxul mu bàyyi sàngara lam yasribal xamra lam yasjud ila sanamin lislaam taxul mu bàyyi jaamu xëram moom naka jekk daa seexlu woon ay xëram lu jiitu lislaam di am wal walidaani maa al awlaadi abraaru li ma lay wax ne daa maîtriser ku ci nekk day wane maîtriser bu baax a baax sirat nabawiya nee na kii famille ba waa kër gi ñëpp dugg nañ ci lislaam Aboubacar dugg na ci lislaam baayam Abdullah ibnu Quhafa moom lañ xam ci xulafaalu arbaa koo xam ne sa baay daa dugg ci lislaam dugg na ci lislaam bisu fatxu Makka yi ñu fàttali ne ci weeru koor la woon soxnaam Umu Rumaan dugg na ci lislaam doomam yëpp dugg nañ ci lislaam ba ci jigéen ñi Aïcha Asma bintu Abi Bakrin Muhammad ibnu Abi Bakrin Abdurahman ibnu Bakrin ñoom ñëpp dugg nañ ci lislaam loolu sëriñ bi feeñal na ko ci bayit boobu noonu te ñoom ñëpp la nag nii mu ko wanee ci Aboubacar bu ma ñëwee ci Omar ak Ousmane ak Ali da cay feeñ Abu Hafsinil Faruq sayyiduna fa fi mazayaahu laa yartaabu bayyaaru wa huwa almutammimu sawi lislaami yowma hada miman bihi kaana lil islaami ishaaru wallahu farraqa bil faruqi sayidina alxaqa min batilin abdathu fujjaaru wa yowma aslama jibrilul aminu ata bi isni man huwa fawqa alkulli qahaaru mualliman anna islaaman fata umaru busra li ahli sama wal kullu yaxtaaru nee na day Sidna Omar mi nga xam ne mooy alfaaruq ki nga xam ne bi mu duggee rek daa tàggale diggante caaxaan ak dëgg nekk fee ñu di ko topp li di caaxaan nekk fële nee na kooku nga xam ne day mooy Sidna Omar moom mi nga xam ne yow ma aslama bis bi mu duggee ci lislaam Jibril dafa ñëw di wax ñëpp naan leen dégg leen Omar dugg na ci lislaam xamal leen ne leen Omar dugg na ci lislaam loolu wax naa ko léegi ci béy bi ñu weesu woon ci sëriñ bi mi tagg ci mawaahib bi yaakaar naa noonu mu ko waxee Sidna Omar noonu la ko waxee Sidna Ousmane amma ibnu Xafaana ay Osmaanu sayiduna fa xaalahu fiihi bi tafdili ishaar xaasa sahaadata wa nuuri summa lahu min arrasuli usuusaatun wa asraaru baata nabiyu ila fajrin yaruumu lahu ridan min allahi saa tafdilu kubbaaru xaasab na tayhi wa ridwanan wa maxfiratan isxanhu qad xutta ijhaarun wa ishaaru wa fiihi qaala nabiyu Usmaan yasfaxu fii sabxiina alfan wa kullun xaqahu nnaaru wa huwa allasi minhu tastaxi malaa'ikatun wal Mustafa fa lahu qadrun bal aqdaaru wa min karaamaatihi isxaasa ruuhu tamun yowman ala daarihi sulman wa huwa sabbaaru Sidna Ousmane nag daa wax ñoom lu rëy nag moom ñaare day da ngay gis moom ni muy waxee ci Ousmane cofeel gi ci ñëpp la waaye day feeñ ci Ousmane bu baax a baax a baax a baax Sidna Ousmane mi nga xam ne moom mooy borom ñaari leer yi waxoon nañ léegi ñaari leer yi moom mi nga xam ne yonent bi mas naa julli gee ba noppi ba dafiy nawaafilam di wax naan allahuma irda an Ousmane fa inni raadin anhu ba fajar yow yàlla man day gërëm naa Ousmane yàlla nga ko gërëm moom la sëñ bi naan baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min allahi fanaan na ba fajar di ko ñaanal ngërëmal yàlla suñu borom ana lu waraloon loolu xaswatu Tabuk la woon xare Tabuk muy xare bu mujj ci lislaam xare boobu noonu dafa am ñetti xew-xew yu metti yu ci daje woon bu njëkk bi mooy Tabuk gañ war a dem dafa sori lool bu ñaareel bi mooy climat bi dafa tàng dégere boo xam ne nii mësee su koo xam bu ñetteel bi mooy dañoo ñàkkoon ay jumtukaay ay yóbbal yonent bi nag daa def benn déclaration daan ne man jahasa jaysul usra fa lahul janna lu waay indi nag ci xare bii nii àjjana mi ngi koy xaar fa ata Aboubacar indi bi kulli maalihi Aboubacar ñëw dajale këram gi lépp buub teg ci kanamu yonent bi ne ko waa yow maa saa abqayta li ahlika ya Aba Bakr waaye loo bàyyi sa kër mu ne ko allahu wa rasuluhu yàllaa ko bi yonent bi Omar ñëw bi misli maalihi yonent bi ne ko maa saa abqayta li ahlika ya Omar mu ne bi misli ma ataytu waa Omar loo bàyyi sa kër mu ne ko lu toll ne lii ma indi yaa wax lu waaye am lii laa man andi naa lii bàyyi naa fa la ci des bi Ousmane ñëwee nag la yonent bi jug di rongoñi di wat mu naan maa dara Ousmane ba'da hadal yawm Ousmane mënutul def dara tey lu ko yàlla toppee suñ borom goreel nga Ousmane yëmu ca de ne ëllëg yawmal qiyaam 70,000 juróom-ñaar fukki junni nit yoo xam ne ni sawara lañ waroon a dem
Ousmane mooy taxaw ba duñ dem sawara dugal leen àjjana ndax dafa ñëw indi loo xam ne yonent bi dafa mujj ne doy na indi ay giléem yoo xam ne yu ànd ak sëf marchandise alal ngànnaay lu baree bari loo xam ne boo ko doon xayma tey da nga naan ay millions wala ay milliards moom la sëriñ bi naan baata nabi mooy li ma la waxoon léegi ne la ak maîtriser ak siiratu nabawiyya day feeñ ci tagg yi leen di tagg wa fiihi qaala nabi nee na moom Ousmane day yonent bi waxoon na sab'iina alfan juróom-ñaar fukki junniy nit wa kullun haqqahu naar ñoom ñëpp waxuma ñu war a dem àjjana de ñu war a dem sawara ñoo xam ne lijjanti nañ seen i mbir ba nga xam ne sawara lañ war a dem Ousmane mooy waxaat ci sañ-sañu yàlla na leen dem leen ngeen duggi àjjana nee na bokk na ci karamam waxoon naa ko léegi bawoon nañ ko fanweeri fan ak juróom-ñeent maanaam ñeent fukki fan yi manqué benn yoo xam ne nii dañ ko faa gawoon mu muñ lépp mu ñëw ci sidna Ali amma ibnu hammi rasulillahi sayiduna sawjul batuli aliyun fa huwa muxtaaru lahu sujaatu walxirfaanu macharatin walxubbu walqurbu wa huwa alursu waljaaru baabul xuluumi abu sittayni summa lahu hudal mala wali xayri xalqi inzaaru lahu aqarra rasulillahi mansilatan minhu ka haaruna min muusa ladun saaru wa min sajaatihi an baata muttajian fawqa alfiraasi wa xawla daari makkaaru alayhi burdatu xayri alxalqi muttakian walam yusibhu min almakkaari idraaru sidna Ali moom loolu nee na sidna Ali mi nga xam ne mooy sawjul batul mooy Fatimatu Zahra mi nga xam ne yonent bi nee na woon mooy ki gën a nuroog yonent bi ci doomam jigéen la waaye mooy ki gën a nuroog yonent bi moom Fatimatu Zahra nee nañ bu la wanee ginnaaw doxin ba taay ba ni mu tolloon xefin ba muñin ba xoolin ba moo yonent bi benn lañ mbëggeel gi mu bëggoon Fatimatu Zahra yi dadaa feeñ ci waxtu wu ne dadaa wax naan Fatima badaatun min nii fa man axdabaha faqad axdaba nii Fatima lumbu deret la bu waayi ko ci man ku ko merloo rek man nga merloo moo tax mën nañ ne bokk daa jël ki mu gën a sopp ci nit ñi wala ki nga xam ne bokk na ci ñi mu gën a sopp ci nit ñi muy Ali ibn Abi Talib mu jox ko Fatimatu Zahra moom la ñu wooyee sawjul batul Ali mi nga xam ne mooy borom kërub soxna Fatima borom njàmbaarte ga moo ko wane woon ca Xaybar moom Sidna Ali borom xam-xam ga borom tedd nga ka borom mbëggeel gu rëy ga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool dëkkandoo bi yonent bi baabul ulumi buntub xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sidna Ali mi nga xam ne moom la yonent bi waxoon ne ko xanaa bëggoo nekk samam Haaruna ni Haaruna meloon ci Moussa nga mel ko ci man moom la sëñ bi naan minhu ka Haaruna min Moussa ladun saaru loolu xaswatu Tabuk la woon de ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa joxoon ndigal Sidna Ali yu ne ko na toog Madina mu xaar ko Ali yu mel ne kuy xaw a maanaam daal mel ni koo xam ne bëggoon naa teew ci xare ba xam nga jàmbaar lool bëgg a dem xare nga toog loo faaw dana am lu feeñ ci moom Ali yu mel na daal yonent bi sentir ne Ali mi daal toog gi daa mel na mu ne daal di yëkkati loxoom bi moom yonent bi teg ko ci mbaggi Sidna Ali yu ne ko amma tarda an takuna minni ka Haaruna bi mansilati Moussa ne ko xanaa bëggoo nekk comme man mi Haaruna meloon ci Moussa nga xam ne fu Moussa dem rek Haaruna toogal ko Sidna Ali commencé muñ nag mu ne ko yaay sama Haaruna moom la sëñ bi naan fii minhu ka Haaruna min Moussa ladun saaru loolooy waral wax bokk na ci njàmbaaram nee na Sidna Ali mooy ki fanaanoon ca lal ba nga xam ne moom la yéefar ya taxawoon di ko wàccal ne lal bii nii keroog bañ dajee ca Daaru Nadwa ndaje moomu Iblis soppaliku na ñaari jëmm ci jamono yonent bi ëpp nag mën na ko ëpp nag waaye ñaari xew-xew yii nii moom soppaliku na jëmmi nit ndax Iblis dafa am xam-xam xew-xew bu njëkk bi mooy ba yonent bi di waaj di gàddaay Iblis yëg na ne bu yonent bi génnee Màkka gi dugg Madinatu Munawwara dana réussir mu ñëw soppaliku jëmm joo xam ne nii góor la gu màggat buñ xam ci tund wa ñëw bokk ca réunion ngir mën a xelal gaa yi xel moo xam ne nii danañ ko doxale ndax gaa yi buñ jëfandikoo seen xel nit yi rek yonent bi jaar seen kaw yàlla Iblis nag daal di takku ne tey moom faaw ma ñëw keroog ba mu ñëwee ba gaa yi naan tee ñu koo génne moon leen bu ngeen ko génne mu ñëwaat bàyyi leen seen wax ji ngeen wax mu ne tee ngeen ko tëj mu ne bu ngeen ko tëjee saxaabaam yi aal ji ñu yoree dañ koy tëj bàyyi leen li ngeen wax ñu ne tee ñu koo rey
ñu ne ah ku ko rey da nga am problème ak a bari mbokk ñu ne niñ koy reyee mooy xabila bu ne da ngay ñëw andi sax benn xale bu góor ñu jox la jaasi ju rëy suñ ñee na dal ñëpp dóorandoo xanaa bu ñu porte plainte duñ porte plainte màkk gépp Banu Haasim lu ñuy def Iblis ne waaw kay nag lii moo baax Iblis booba jàppoon ne moom la yàlla naan wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin ña nga ca daaru nadwa di waajal ay pexe waaye man it maa ngi lay fexeel fii ay pexe yoo xam ne samay pexe mooy jàll pexe yooyu yàlla fexeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci mooy salal bii bu ci fanaan na ci Ali fanaan sa mbàjji mii na ci Ali sànq moom la sëñ bi naan wa min sajaatihi an baata muttajaan fawqa alfiraasi wa xawla daaru makkaaru mooy moo fanaan ci kaw lal bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam fawqa alfiraasi ci kaw lal ba wa xawla daar li wër kër gi yëpp makkaaru mooy xale yu góor yooyu ñu joxoon ndigal ñu ngi wër kër gi yonent bi génn na bu yàgg ba dem gaa yi ña nga toog taxaw di xalaat nan nañu duggee nañu doxaleeg nangam par yàlla def ñu gëmmintu foofu gëmmintu gu méttee nelaw gëmmintu goo xam ne nelaw goo xam ne daal amuti waajtaay foofu la yonent bi génn nag jàng wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axsaynahum fa hum laa yubsiruun tibbul suuf tifli ko ci sotti ko ci seen bopp yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mu sotti la sa bopp daal di dem ba mu demee ba sori nag la yàlla def ñu yeewu bañ yeewoo kenn ku ne boo sëggee nii rek suuf si wadd nga ne ah waa li dum doon kenn ku ne wax ko sa morom wa yamkuruuna wa yamkurullah yàllaa ko waxoon de wallahu xayrul maakirin moo leen waxoon ne naa leen wan ne maa leen dàq fexe bi gaa yi jugee daw wuti lal Seydina Ali ba wuuri lalub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba ñëwee jëmm ji tuuti lañ ko fekk ab xale bu fa tëdd muy Seydina Ali ñu ne kii de jëmm ji sàngu nii du Muhammad lu tuuti lii ñu dindi bopp bi gis muy Seydina Ali ñu wax anamu nee na keroog Ali ci bëggeel gi mu bëgg sëñ bi wax na ko de wal xubbu ak bëgg yonent bi mbëggeel ga mën naa wax ne dem na de waaye nee na nanguuta wax dóor nañ ko fa dóor yu métti waaye nanguuta wax mu ne kii mooy borom cofeel wal xubbu wal xurbu jege ñaari dong moo la mën a may nga fanaan ci kaw lal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàngoo mbàjjum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy wal xurbu seen pexe daal di nas bopp waxoon naa leen la Iblis ñaari yoon la ñaareelu yoon bi madax la bis ni tey teewoon na bis ni tey Iblis teewoon na ndax yonent bi daa wax yàlla ne ko yonent bi daa wax yàlla ne ko kuréel bu néew bii di xeex si tey muy 313 yi nii taxaw nii war a dajeeg junni nit yële ne ñii ñoo ñi la dese ci kaw suuf gis nga ñii buñ leen gañee kenn dut la jaamooti ci kaw suuf abadan loolu la wax yàlla Iblis nag loolu la yëg ne kon kay naa fexe jaar ca gaayee ñu gañee bu ko defee kenn dutu jaamooti yàlla ci kaw suuf waaye suñu borom xamal ko ne ko yaayam ngañaay la ci yéen lay féete yéen jullit yi sa yu samul jamoo yi wallu na dubur keroog bi aay bi wàccee yonent bi daa muuñ ba bëñam yëpp di feeñ te gisuñu woon kanam di ubbeeku benn yoon ci lu guddi gi jiitu Badar ak bisu Badar doon na ñaan sax ba kol gi mu koloo woon wadd ci suuf Seydina Abubakar moo ko jëlaat di ko kolal bopp di ko kolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi téen ci asamaan si rek naan yaa hayyu yaa qayyum ajjil lahum bin nasr di tappoo loolu ba suba Iblis soppali ko woon na jëmm am na ñu ne Suraaqa ibnu Malik jëmm jooju la jëloon nekk ci biir di xeex bañ demee ba nga xam ne leer na ne julli di ñooy am ndam da leen a wan ginnaaw ne leen inni axaafu llaha rabbul alamin maa ngi dem man waru fasam daw feeñoon na ca barab boobu noonu kon Iblis al-la'iin kon loolu mooy li feeñ ci muqaddamatul amdah ci xulafaul arbaa ci sindiidi wa bi sahabati summa al awliyaai maan wal aamilina min al ahbaari yàlla wa bi siddiq wa bil faaruqi summa bisi nuurayni summa abi sittayni yàlla fii nag tuddug tawassul la ci jeexantal waxtaan wi bu soobee yàlla su may tëj danaa leeral tudd yi yëpp façon tudd yi yan façon tudd la waaye fii nii moom tuddug tawassul la bu muy doon ñaan la tudd yonent yi tudd saxaaba yi tudd it xulafaal arbaa maa ngi ñaan ci barket siddiq ak faaruq ak nuurayni ak abu sittayn yàlla noonu la ko tuddee ci sindiidi xasida gi ci toppaat mooy asiru ma labraar nga xam ne mooy xasida gi ñuy tëje nag ci xulafaal arbaa tudd naa jës bu xulafaal arbaa mawaahibu naafi xulafaal arbaa raaya xulafaal arbaa
muqaddamatul amdah xulafaul arbaa Sindiili xulafaul arbaa xasiida asiru nga xam ne bi muy génn la ko wayoon nan la ci tuddee xulafaul arbaa fii nag moom tuddug ñaanal la salaatun wa taslimun min allahi sarmadan ala xayri man tuska ilayhi umuru ala xayri xalqillahi turran muhammadin safihi lasi kulli yaqi wa huwa yuniru maa al ali wal ashaabi usdil ida maan sawi zabbi anni kulla man sa yajuru ala xillihi siddiqi ridwanu rabbihi kama xaarana fi lxaari xiina yasiru ala sayfihi lfaaruqi min rabbihi rida kabirun kama xad zabba wa huwa wasiru wa minhu li si nuurayni aqi ridauhu kama faasa binnuurayni wa huwa saburu ala walidi sibtayni asna ridan kama abadal ida bi sayfi wa huwa sahiru lii mooy xasida gi ñuy tëjee ci xulafa al arbaa tudd na leen ci ala xillihi siddiq wax naa léegi ne tudd ñaanal la lam ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko alu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñaanal as siddiq lu mu koy ñaanal ridwaanu rabbihi moom mi nga xam ne moo àndoon ak moom ca xuntuma ala sayfihi comme la nga ko waxoon ci mawaahibu sayfil basiri ala sayfihi al faaruq jaaseem jooju nga xam ne mooy al faaruq moom it li ma koy ñaanal min rabbihi ridwanun kabirun kum ca tegaat sidna Ousmane wa minhu li sin nuurayni sidna Ousmane moom it mu ñaanal ko sidna Ali mu ñaanal ko kon lii mooy xaside yooyu lim leen tudd ci xulafaalu arbaa waxoon naa léegi ne sëriñ bi bu lay tudd léeg-léeg niñ ko seetloo ci mbind bi bu tuddee xulafaalu arbaa da ciy teg al ashratul mubassirina bil janna ba noppi fu mu ciy tegaat mu teg la ci mooy fukki yi nga xam ne yonent bi daa waxoon ne seenu àjjana leer na dafa am xadis boo xam ne mi ngi ci Sahih ibnu Hibbaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Saïd ibnu Zayd moo ko solo yonent bi daa toog ba mu yàgg mu ne Abu Bakrin fil janna wa Umaru fil jannati wa Usmaanu fil jannati wa Aliyu fil jannati wa Talhatu ibnu Ubaydillah fil jannati wa Zubayr ibnu al-Xawaam fil jannati wa Abu Xubaydatu ibnu Amir ibnu al-Jarrah fil jannati wa Saadu ibnu Abi Waqaas fil jannati wa Saïd ibnu Zayd fil jannati wa Abdurahman ibnu Xawf fil jannati muy fukki yi nga xam ne dafa seere woon ne seenu àjjana leer na ñoom dañ ko déggee wàññu dara seenu jaamu yàlla Abubakar fekk ko fa woon bañ ñëwee ne ko yonent bi da doon lim fukki yi war a dem àjjana yow la njëkk a tudd daa jug julli téeméeri rakka ne boo demee daa am jëf ju baax ju may bëgg a def te jëfaguma ko boo demee looloo tax daa gën a yokkaatu jaamu yàlla moom fan ñun kuñ seereeloon sax àjjana moom nga toog commencé moom doo defati dara waaye moom ba mu ko seereeleeg àjjana nee nañ dañoo gis ne dafa gën a sóobuwaat ci jaamu yàlla ba yonent bi danaa wax naan ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf xoolal Abu Bakr sëriñ bi mu tudd al asratu mubassirina bil janna ci tuhfatu mutadarriin fii moom ginnaaw asmaa'u ahli badrin xasida googu noonu nga xam ne naa ñëw ci moom xasida tuhfatu mutadarriin gisuñu moom mooy bi mu ëpp lu mu tuddi saxaaba yi ci gis ci fukki yi ma waxoon ne ci laay waxtaan fukki xasida yi ma tuddoon ci tàmbali bi nag ci laay waxtaan xasida tuhfatu mutadarriin danañ ci taxaw bu baax a baax wa bi muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatullahi suma alayhim liyahab imana qad saaxaba al islaama wal ixsaana bi xurmati siddiqi wal faaruqi juddiya bil ixlaasi wa tawfiqi bi xaqi xusmaana axi nuurayni wa bi ali walidi sibtayni habliya fi dunyaaya ma uxraaya an nuura wal uluwa wal masaaya bi xaqi talxata wa bi zubayri wa xaqi saadin najni min dayri wa bi saidin wamnu xawfin najni min kulli ma axaafuhu min fitani wa bi abi xubaydata ujub ma yufid ila janaabi waqti anni ma yubid juróom benn bayit la yoo xam ne asratu mubassirina bil janna yëpp tudd na leen bala may ñëw ci bayit bi fukki yii nii ñett ñoo ci teewutoon Badar ñett ki ci njëkk mooy Ousmane wax naa ko ci tàmbali bi léegi moom daa amoon ngànt Roqaya moo tawatoon yonent bi ne ko toogal nga toppatoo Roqaya te ba muy joxele séddale jox na ko cërub ku teewoon sëñ bi wax na ci mimiya léegi nee naa la nee na sëñ bi nee na teewoon na teew xol mooy bi njëkk bi Talhatu teewutoon ibnu Ubaydillah Saam la ko fekkoon ci commerce yonent bi jox na ko cërub ku teewoon Saïd ibnu Zayd teewutoon bindkat yi léeraluñ lu bari lu tax teewutoon fi mu tudd ci al asratu mubassirina bil janna mooy tudd na
xulafaal arbaa tudd naa leen yu bëree bëri man damaa tëb ngir gàñe waxtu yi muy Aboubacar Omar Ousmane Aliou wax naa ci ñoom lu bëree bëri Talaat ibnu Ubaydillah di xaq Talxat tudd na Zubayr ibn al-Xawaam tudd na Saad ibn Abi Waqaas tudd na Saïd ibn Zayd tudd na Abdurahman ibn Xawf tudd na Abu Ubayda moom nga xam ne bis ñu tey feeñal na njàmbaar bu rëy ca Badar moom moo rayoon baayam Abu Ubayda ibn Jarrah moo dajeeg baayam al-Jarrah dóor ko mu daanu ca Badar keroog lu jiitu xeex bi yàlla da leen wax ne leen nag ñi ngeen di war a xeexal seeni mbokki deret lañ waaye du seeni mbokk ca yàlla bëgguma nag benn xeetu cofeel ak yërmande dox seen digganteeg moom bam dajeeg baayam rek la ko dóor jaasi Abu Ubayda ibn Jarrah kon tudd na al asratul mubassirina bil janna foofu ci xasida googu di tuhfat mutadarrihin bi mu tuddee al asratul mubassirina bil janna tudd na ummahatul muminina muy soxna yi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam foofu nag ñeent rek la ci tudd ña ca des mën nañoo yóbbaale ñi ci des bu tuddee ñeent ñi rek mën nañoo yóbbaale ñi ci des te war ma ji nag foo ko takk weesu na ko bu leen tudd bi ummina suñu yaay bi ummina xadijatin hablil amal fil ilmi wal adabi rabbi wal amal bi ummina aishatin xinniyama yadurruni fil aradina wa sama bi ummina xafsata xul bayni abad wa baynama yajuru su'an wa nakat bi ummina zaynaba zayyin ma zahar minni wa ma batana waj'alni wasar tudd na soxna xadijat mi nga xam ne ba yonent bi tudd ñeenti jigéen ñi gën ci taarixu jigéen ba muy tudd boole na ca sayyidatuna Xadija doy na ko sëkk ngëneel mooy Jibril ñëw na fekk yonent bi ne ko sa soxna soosu di Xadija suñ borom nee na nga nuyul ko suñ borom nee na nga nuyul ko Xadija man Jibril it maa ngi koy nuyu suñ borom nee na mi ngi bëggal Xadija ne ko tabaxal na ko pale bu rëy rëy ci àjjan Xadija bi mu duggee fekk yonent bi yor koogub soow jox ko dana ko bégal Jibril moo fi jógee léegi nee na yàlla nuyu na la mu ne est-ce que yàlla day mooy salaam mu ne ko Jibril nuyu na la mu ne yàlla na yàlla def salaam ci moom mu ne ko bégal na la nee na am nga pale bu rëy ci àjjan moom sayyidatuna Xadija bintu Xuwaylid yonent bi nee na ba mettee moom la woon wax na ko ba tàyyi da ko daa wax Aïcha naan ko bu leen bàyyi leen di ma tere ma di ko tudd Aïcha daa ma sa kaf ak moom ne ko del bàyyi ki ngay tudd nag faat na bu yàgg nag mu ne ko dee leen ma bàyyi di ma tere ma di ko tudd ba mettee moom la woon bi mu ñëwee faj fa màkk nga xam ne ci weeru koor la woon bi mu ñëwee ne ko foo bëgg ñu defal la xayma yow yonent yàlla bi dane nañ dem ba ca armée la ca bàmmeelu Xadija ñu def fa xayma ba xoolal ko lëre googu nañ dem ba ca bàmmeel ba ca barab ba ngeen defal ma xayma foofu loolu fat fa màkk la woon loolu ab liggéeyam la moom soxna Xadija sëriñ bi nee na bi ummina Xadijatin maa ngi ñaan ci barket suñu yaay Xadija bi ummina Hafsa bi ummina Aïcha la ci teg Aïcha genn wàllu diina gi yëpp yonent bi nee na xusu nisfa diinakum an haasihi l umayra genn wàllu diina gi yëpp mu ngi ci lu tuuti lu xong lii nii Aïcha dafa nekkoon jëmm ju tuuti gàtt ba noppi jëmm ji xong yonent bi daraa kaf ak moom di ko woowee amra la daa tasxir naan ko umayra nee na genn wàllu diina gi yëpp bu ngeen ko soxlaa jëru ngeen di ñëw ci moom man ngeen a yem ci moom rek lu ngeen bëgg laaj ko moom sayyidatuna Aïcha lu jiitu mu koy denc it doy na ko ngëneel lu jiitu mu koy denc doy na ko ngëneel Jibril moo ñëw ci moom ci fekk ko muy dallu mu yor image bu Aïcha ne ko ya rasulallah mu ne ximeet mu ne ko haasihi sawjatuka fi dunya wa fil janna wan ko image bu soxna Aïcha te boobu waxu gudd waxi denc soxna Aïcha mu xëy suba Aïcha ni mu nekk xale ak doomi xaritam daal am kersa wax ko Sayyidina Abu Bakr ñaareelu guddi ga Jibril ñëwaat ne ko haasihi sawjatuka fi dunya wa fil janna ya rasulallah daal am na kersa wax ko ñetteelu guddi ga Jibril ñëwaat haasihi sawjatuka fi dunya wa fil janna ya rasulallah kii mooy sa soxna ci àdduna ak àjjana ba mu xëyee nag la ko wax fekk nag Aboubacar ñu bëree bëri jot nañ faa ñëw doon ko wax mbirum soxna Aïcha ngir bëggoon ko waaye Aboubacar it am na lu newoon ca xol ba waaye ñi mu ko woon a wax muy doomam ji ni mu jube ni mu baaxe ni mu réyam xel ni xel mi neexe yéeniwu ko kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñi mu ko woon a wax bi yonent bi ñëwee ne ko Jibril daal moom dafa mel ne dafa ñëw di ko xamal ne ko Aïcha soxnaam la war a doon Aboubacar daa jooy ne ko lii rek moo newoon sama xol bi waaye ni mu ko woon a wax kon lu sëñ bi tawasulee ci moom
ku mat a tawasul la doy na ko sëkkiin nga neel muy juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoo ëppale luñ soloy xadis ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn jigéen moo ci am muy sayyidatuna Aïcha benn jigéen moo ci am muy sayyidatuna Aïcha moo jël ñeenteelu place ba ginnaaw Abu Hurayra ak ñi ci topp bi ummina Hafsa sayyidatuna Hafsa Omar mooy bàyyam sayyidna Omar amoon na ak juuyoo mas naa am ak juuyoo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonente bi façon ci xolam bëgg koy yeewi Jibril moo ñëw ne ko irji ilayha innaha sawama innaha qawama ya rasulallah bu ko fasi mukk yow xanaa xamoo ne kii woorkat la xanaa xamoo ne kii jullikati guddi la boo demee yëgoo ko woon kii jullikati guddi la sawama qawama irji ilayha ya rasulallah yonente bi teg lépp ci suuf kaamil bii ñuy jàngee bi tasaaroo ci adduna bi yëpp fii ba addunay tukki kaamil ko Hafsa la woon moom la Seydina Ousmane jël photocopier ko Ousmane bi mu toogee xalifa waxoon naa léegi ne Aboubacar mushaf moo ko njëkk a def bi mu noppee bàyyee ko Aboubacar Omar bi mu fiy jógee biñ ko jamee ca julli ga mooy tudd Suhaybu Ruumi danaa tudd jam nga ndax moo àggale julli ga dana ñëw ci kanam bañ ko jamee ca julli ga kaamil ba doomam ja la ko jox muy Hafsa Ousmane bi ñëwee jàmbat ko alxuraan ju bari jeeg tasaaro geeg am na copie yu nekk Ruum ak am yu nekk Basra am yu nekk Kuufa ak nangam ak war nga cee wax daal ñu dajale kaamil bi mu ñëwee daa dem ci Hafsa ne ko damaa bëggoon nga jox ma nusxa bi nga yore Hafsa dana ko mukk xalaatuma ko kaamil bii sama waajur la jóge bu ma ko joxee mukk Sidna Omar la jóge sama Ousmane dafa giñ ci yàlla ne ko boo ma ko joxee suñ ko copier ba noppi ma envoyé yi war a dem Basra envoyé yi war a dem Kuufa dama lay delloowaat kaamil bi ba mu gisee nag ne kii nag giñ bu dëggu la ci moom la ko jox kaamil bii ñuy jàng kaamil sayyidatuna Hafsa la kon bu sëñ bi tawasulee ci moom xul mata tawasula bi ummina Hafsata xul bayni abad wa bayna maa yajur su ana nag ñeenteelu soxna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tawasul mooy bi ummina Zeynaba waxul nag ban Zeynab la ndax yonente bi ñaari Zeynab la yoroon na Zeynab bintu Xusayma yoroon na Zeynab bintu Jaxsin ñaari Zeynab la yoroon Zeynab bintu Xusayma mooy soxnaam si nga xam ne ginnaaw Xadija ci kanamam la faatoo mboolem soxnaam yëpp ginnaawam lañ faat Zeynab bintu Xusayma moom jutta yàgg ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñun dañoo yaakaar ne Zeynab bintu Jaxsin la ngir ab maanaam ni mu toll ci lislaam ummul masakin lañ ko doon dàkkantale moom sax danaa toog bu soxna yonente bi toogee mu ne leen yéen ñi ñëpp de kenn ku ci nekk sa baay sa bañ lay denc bañ lay fas di la jox yonente bi ci kër lañ la fasale man fawqa samaawaati wal ard lañ ma fasale sama sëy muy suratul ahzab yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ko wax ne ko Zeydu mii na fase soxnaam si nga takk lu mu teg ci aay ba wa kaana amrullahi maf'ula te booba ñu ngi doon wax Zeydu ibnu Muhammad yëfi diis lool ci yonente bi kii nga xam ne mën nañ koy askanale mu ne leen udduxuhum li abaihim huwa aqsatu inda allah di leen ko woowee turu baayam bis ni tey bu leen ko woowee ci bu leen ko askanale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Zeynab moomu kon moom it doy na sëkk nga ne leen ne ab sëyam ca juróom-ñaareelu asamaan lañ ko takk sëriñ bi tudd na ko waxoon naa léegi ca tàmbali ba ne saxaaba nag amul ay góor ak jigéen de ñun dañuy jàpp ne saxaaba góor doo nga koy doon jigéen ñi ay saxaabiyaat lañ saxaabiyaat dafa am saxaabiya da nga dégg léeg-léeg Aïcha bu ko borom xam-xam naan saxaabiya bintu saxaabi léegi nag sëriñ bi amaat yeneen juróom-ñaari saxaaba yoo xam ne nii moom bokkuñu ci al asratul mubashirin bil janna waaye ñu ràññeeku lañ mu tawassul ci ñoom wa bi abi hurayratin wa bi bilal wa bi suhaybin rabbi judli bi nawal wa taati iqbal wasfini min daai sirran wa jahran bi abi dardaay bi xurmatil miqdaadi summa xaalidi wa bi subayri awlini maqaasidi kum njëkk a tudd foofu abu hurayra kooku moom mbiram karaama la atum juróom-ñaar ci gàddaay gi la dugg ci lislaam sana 8 atum 8 la dugg ci lislaam yonent bi génn wuy ji boromam atum 11 la yonent bi génn la wuy ji boromam 8 ba 11 ñaata at la 4 ans la fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëppale lu mu soloo ci hadis soloo ci moom lu mat juróomi junniy hadis ak lu teg ñi def ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam 23 ans amuñu lu toll ne li Abu Hurayra moo tax ma ne kii moom mbiram miracle la Abu Hurayra téere boo ubbi an Abi Hurayra rek ngay gis
gone yi jàng moom xam naa Abu Hurayra booy na seeni nopp an Abi Hurayra moo ne ñeenti at de la fekkente yonent bi ginnaaw Xaybar la dugg ci lislaam sana 11 la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge sëriñ bi ne wa bi Abi Hurayra sayyidatuna Aïsa bi mu wàcc liggéey dafa dénkaane woon ne bu fi jógee na ko Abu Hurayra jullee booba ñëpp ngi fi waaye Abu Hurayra la jox ndigal bu fi jógee na ko Abu Hurayra jullee wa bi Bilaal mooy nit ku ñuul koo xam ne ma nga woon ci seen biir yonent bi joxoon ko mu war a nodd muy di ko noddal am na ñu ñëwoon ci yonent bi ne ko Bilaal am na ñu ko dàq maxaarij yow yonent yàlla bi Bilaal siin mënu ko wax buy wax ashhadu asadu lay wax am na ñu ko dàq nodd mu ne leen siin gi muy wax mooy siin gi dàqal yàlla siinam gu taq googu mooy siin gi dàqal yàlla siinu Bilaal huwa siinun indallah yonent bi doon na wax naan àjjana dafa namu Bilaal ñun dañoo namu àjjana de waaye àjjana moo namu Bilaal li yonent bi wax ci moom kenn xamul nu mu toll jógee na fi yonent bi jógee na fi di gisee ak Bilaal di wax ak moom ba tey ndax Bilaal bi fi yonent bi jógee dafa jékki-jékki mel ne kuku daanu leer daal mais mënatut a fanaan ci dëkk bi Madinatu Munawwara gàddu bagaasam ñu wax mu ne du ma noddalati kenn ku dul yonent bi Aboubacar ñëw mu ne déedéet du ma noddalati kenn ku dul yonent bi maanaam daal xolam maytu ko mu taxaw ci biir masjidu Nabawi di seen rawda bee ñu ne fee lañ denc yonent bi mu jëli bagaasam dem Saam kenn xamatu ci moom dara benn guddi la tëdd ba mu yàgg yonent bi ne ko waaye yow Bilaal raar bu métti gi nga ñu raar ko xanaa jotutut na nga ñëw siyaare si ñu mu xëy suba nag takkaati bagaasam wuti Madinatu Munawwara keroog waa Madina ba ñu yëgee ne Bilaal mi ngi ñëw ni ñu doon teeroo yonent bi lañ ko doon teeroo ndax gone yi dañ doon dégg noddkatu bi yonent bu ñuul boobu ñu ne dox Bilaal ñu taxaw ci kaw garab yi ak ci montagne yi di séentu Bilaal bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy ca rawda ba la jublu rawda bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jooy fa jooy yu métt julli ci moom ñaanal ko bi mu noppee Aboubacar ne ko ah kon de xanaa tey nag ñu noddal mu ne man nee naa leen du ma noddal ku dul yonent bi ñu indi Asan ak Useynu ñoom nga xam ne Asan nee nañ asbahu naasi bi rasulillahi huwa Hasan ibnu Ali ibnu Abi Talib ki gën a nuróog yonent bi ci nit ñi mooy sëtam boobu ñuy wax Hasan Asan bi mu ñëwee xef ci kanamam mu xool xefi Asan yi bëti Asan yi xar kanamu Asan taayu Asan bi taaru Hasan bi mu ne ko doo ñu noddal Bilaal commencé yéeg nag ca kaw terrasse xel bi dem ci yonent bi mu jugee di nodd allahu akbar ba mu àggee ci ashhadu anna muhammad rasulullah daa xam daanu ci suuf di jooy ba nodd gu àggut wa bi abi hurayratin wa bi Bilaal sëriñ bi nee na Bilaal mi ngi tawasul ci barkeem wa bi Suhayb mooy Suhaybu ruumi du Suhaybu nag Suhaybu di saat Suhaybu ruumi dégg naa borom daaru tudd na ko doom daa teel a wàccu liggéey nee nañ moo sëñ Hamza ñoo bokkoon waajuru jigéen borom daaru am nam Suhayb am nam Hamza am nam Xaalid ibnu Walid am nam Miqdaad Aboubacar Omar yu bari nee nañ am na ko am nam Ousmane am nam Ali Aydara te nee nañ lu bari lu mu doon def ci ndigalu sëñ bi la ko doon def kon sëñ bi jox na wàcc waay saxaaba yi Suhaybu ruumi mi ci ñi njëkk a dugg ci lislaam la bokk waxoon naa léegi bi ma tuddee Sidna Omar ne jam ga danaa ci waxaat Omar ci julli lañ ko jamee Omar kenn ñi mutu jàkkaarloo moom du ku ñuy faat moom du ku ñuy jàkkaarloo nii moom xanaa mu teewlu di julli nga koy faate ba muy julli bañ ko jamee jam yu metti ya ba jàppoo ko ba jëmee ko ci kër ga li mu njëkk a wax mooy asalla naas nit ñi ba taxawuñ di ma xaar ba julli nañ ñu ne ko waaw julli nañ kay mu ne ki ma jam baa du jullit ndax boobu sumb yi waroon a liggéeyal lislaam kii bu dee jullit yàlla du ko yërëm ñu ne ko déedéet du jullit moom majuusi la maanaam majuusi mooy umul la si ne ya'buduna naar ñiy jaamu sawar te ñu ëppoon dëkki woon côté Furs wala Faris mu taxawaat ba mu yàgg mu ne dama leen doon yónni ci soxna Aïcha laa bëgg a yónnee ngeen waxal ma leen ko ne ko ay laxasaat yu néew moo teem a génn àdduna Sayyidatuna Aïcha damaa bëggoon foofu ñu denc yonent bi ak Aboubacar place bu ndaw boobu fa des su ma wàccee liggéey ñu denc ko booba Aïcha moom it doon na fàkk foofu ak di ko defar ngir bëggoon ñu denc ko di fa julli di fa ñaan bi ndaw li dikkee ne ko Sidna Omar day daam ndog ma ko dal ci julli ga jam nañ ko jam yu métti ay laxasaat yu néew moo teem wàccu liggéey da doon sàkku nee na daa bëggoon ñu denc ko fii Aïcha maanaam Aïcha cofeel gi ma am ci Omar ne
may naa ko place kon man dénkaane naa su ma fi wàccee liggéey nañ ma yóbbu Baqiya fa soxna yonente yi bi nekk sallallahu alayhi wa sallam biñ fa dencee Omar Aysa buy duggati léegi ca barab ba day muuru def niqaabam ak lépp ñu ne ko yow fii sa néeg la di looy def nii mu ne Omar laa rus néew bi ñu denc nee na moom la rus nee na ba muy dund dama koo rusoon du fi jógee ba nopp ma di ko ñàkk a rus bañ fa dencee rawdab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Aysa saa yu fay dugg day muur kanam gi def niqaab bi ñu ne ko fii sa borom kër ñu baal ci kaddu gi ki la yoroon muy yonente yàlla bu tedd sa waajur Abu Bakrin ngay solo gu métti gii nii ak muur gu métti gii mu ne leen damaa rus Omar bàyyi leen ma ak ni may solo julli googu bañ ca jamee Sidna Omar Suhaybu Rumi moo àggale julli ga mooy mi sëñ bi tudd fii wa bi Suhaybin rabbi julli bi nawaat tudd na Abu Darda sirran wa jahran bi abi Darda Abu Darda al Ansari Abu Darda fekk na Uhud xaj na teewul Badar waaye fekk na Uhud tayit ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di mbokkale diw ak diw mbokkale na diw ak diw mbokkale na diw ak diw ak diw Abu Darda la mbokkale woon ak Salmaanul Farisi mi ngay dégg donte waxoon na ne Salman minna kim ci tegaat mooy bi xurmatil miqdaadi wax naa léegi ne miqdaad ci ñi teewoon Badar ci la bokkoon saxaaba yi teewoon Badar la bokkoon miqdaad gorob Seydina Subayri la Subayr ibn al-Xawaam nga xam ne ci kenn ci xasratu mubashirina bil janna la bokk miqdaad dafa yoroon doom ji doo soxnaam Subayr ibn al-Xawaam moo nekkoon baayam suma Xaalid ibn Walid ku yéex a dugg ci lislaam la waaye njàmbaar la joo xam ne fu ñuy waxee xeex tudd ko xaswatu Mu'ta la njëkk a fekk ci lislaam xare boobu la fañ wala wane loo xam ne nii la ko yonent bi nag woowee turam wu siiw woowu muy sayfullahi al-maslul Uhud xam ngeen ne Badar Uhud a ci topp bañ ne ba jullit de gañee ca Badar dañoo joxante waat rendez-vous ne Uhud ba at ma dellusee ba ca weeru tabaski wa ba bis ba dellusee ca lañ def Uhud ñu gañee ca jullit de nag nga ñaay lu méttee bokk na ci sabab bi tax ñu gañe leen Xaalid ibn Walid mii fee fare woon ci côté yéefari nee nañ ci histoire musuñoo xam jays boo xam ne wala équipe boo xam ne fa la Xaalid far ñu gañe ñooñu amul ci histoire Xaalid fu mu far foofaay gañe moo tax bi mu duggee ci lislaam xaswatu Mu'ta la njëkk a fekk xaswatu Mu'ta la njëkk a feeñal jaloore ju rëy yoo xam ne yonent bi daa taxaw ci buntu Madinatu Munawwara ba mu séenee Xaalid da ne sayfullahi al-maslul boobu la ko tuddee sayfullahi al-maslul moom Xaalid ibn Walid wa bi Zubayr ibn al-Xawaam ci al-asharatu al-mubashirina bil janna la bokk tuddoon nañ ko léegi ca ginnaaw mën nañ cee taxaw tuuti comme aw turam daa ñëwaat Subayr ibn Xawaam moo yoroon Asma bintu Abi Bakrin mi seeru soxna Aysa mi nga xam ne moo ko Aysa ñu bokk lépp Subayr ibn Xawaam mooy waajuru Xurwatu ibn Zubayr mi ngay dégg ak Abdullah ibn Zubayr mi ngay dégg Zubayr ibn Xawaam mi mooy seen baay Subayr ibn Xawaam mooy ki njëkk am doom ginnaaw gàddaay gi ndax yahudi dañu wax naan njabar nañ julli li duutuñu fi jurati nañ fexe ba duñ jur rek yahudi dañu am xam-xam ñu def njabar yoo xam ne toog nañ diir bu yàgg kenn amul doom ñu naan njabar ga jàpp na ñu toog ba mu yàgg Asma bintu Abi Bakr nii nga xam ne mook soxna Aysa ñoo bokk lépp am doom jooju mooy Abdullah ibn Zubayr mi ngay dégg ba mu juddoo la ko Asma jël jox ko soxna Aysa amutoon doom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jox ko Aysa ndayale ko moo tax ñu naan Aysa ummu Abdullahi mi ngay dégg Aysa amut doom de ummu Abdullahi gi li ko waral mooy Abdullahi ibn Zubayr mii nga xam ne Asma bintu Abi Bakr mooy yaayam Zubayr ibn al-Xawaam di baayam moom lañ jëloon may ko soxna Aysa xam naa waxtu yi jege na ca daa mel ne sax man damaa wax ne xaajalaguma sax de toppatu mutadarriin ba tey amaat fukki saxaaba ak juróom yoo xam ne da leen tudd ci fukki bayit bi xaqi Abdullahi najdil ammi ay waladi Abbas kasir ilmi bi xaqi Abdullahi najli Umara
عنك في دأبا ما يجور ضررا وبابن مسعود وجاء ابن سلام قني بلا ودر عين وكلام يا ربنا بحرمة العباس وحمزة عنك في كل باس بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم الطاهر سبت سواهر مع الدمائر بحرمة المقدى بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي بسرى وتكريما بجاه فاطمة أختم نفسي عن كل ما يجرني لحبس وبرقية وزينب كني الطرد والعجاب كل زمن وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجن من قام خمنا damay gaaw mom ndax dama doon def sahaba bu mu tudd rek ma taxaw ci lolo xamna moy yexal waxtan bi waye kon legi damay def rek damay gaaw duma taxawati ci ñoom bi haqqi Abdullah ibn Abbas lay waxal habrul umma fo rew xeet bi mom la yonent bi won habrul umma moy Abdullah ibn Abbas mom la yonent bi ñaan lon ne ko allahumma faqihhu fi din wa allimhu ta'wil yalla nga ko degglo diine cam xam lol ta'wil mom la señ bi naan bi haqqi Abdullah bi haqqi Abdullah najli al-ammi ay walad Abbas moy Abdullah ibn Abbas bi haqqi Abdullah najli Umar moy Abdullah ibn Umar Abdullah ibn Umar ginnaw Abu Hurayra moy képp lay lum solo hadith wa ibn Mas'ud moy Abdullah ibn Mas'ud bëgg naa taxaw ci moom waaye damay jàll wajaay ibn Salam mooy Abdullah ibn Salam Abdullah ibn Salam sëtu Seydina Yusuf la min zurriyati Seydina Yusuf moom muy dugg ci lislaam mi ngi tuddoon Abdullah ibn Salam mi lu jiitu muy dugg ci lislaam ci banu Israël la bokkoon Abu Yusuf al-Israili la tuddoon lu jiitu muy dugg ci lislaam yonent bi moo ko tuddee Abdullahi ci xabila bi ñuy wax Banu Qaynuqa la bokk ci sëti Seydina Yusuf yi la bokk bi xormatil Abbas Seydina Abbas amu rasul nga xam ne bàyyi taxam Abbas mi nga xam ne bàyyi la ci yonent bi féete ko ay ak mag ci ay at ba noppi fu mu toll di toroxlu ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi dañoo mas a ñëw ci Abbas ne ko waaye yow mi anta akbar abi rasul waa Abbas yaa yonent bi ko mag mu ne rasulullahi akbaru minni wa ana wulidtu qablahu yonent bi moo mag waaye maa ko njëkk a judd teggin yaa baatu mag la ragal a wax ni maa mag yonent bi loolu liñ ciy jàngate mooy war ma jum joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi xormatil Abbas wa Hamzatin Seydina Hamza jaloore ji gën a rëy bis ni tey amoon Hamza moo ko wane ca Badar mooy ki njëkk a rey ca Badar ñaareel bi mooy ki ëpp lu mu rey ca Badar ñetteel bi mooy moo rey kilifa yéefar yëpp ca Badar Seydina Hamza ibnu Abdul Muttalib xam sa doxe kon de xam naa damay tëb xasida gi bàyyi noonu bàyyi yi ci des yëpp ñëw ci jaalibatu maraaxib gi nga xam ne waxoon naa ne ci laay tëjee kon asmaa ahlu badrin gi nga xam ne bëggoon nañu tëjee ko waxtaan yi dañ koy jéggul asmaa jaalibatu da ci am lu yéeme lu ci feeñ lu yéeme yoo xam ne mawdoo bi da ci am lu ci feeñ ndax dañoo wax sëñ bi ak saxaaba yi biñ demee ci maraaxib dañ faa fekk maanaam lu yéeme te maraaxib nit ñi dañ ko bëgg dañ ko bari luñ koy dund ku ko bëgg da nga bëgg saxaaba yi maanaam ñeent ci bayit ak juróom benn yoo xam ne sëñ bi tudd ci saxaaba yi julli ci ñoom tagg leen tagg yu rëy xasida yi ma doon wax yëpp ay benn yoon ngay gis de ak wala benn saxaaba 46 bayit wa alihi wa maanaam fa mu ko tudd rek damay dagg bayit ba tàmbali ba tudd sadrul bayit bi rek wa alihi wa sahbihi al abrari wa alihi wa sahbihi sawi tuqa wa alihi wa sahbihi al uduli wa alihi wa sahbihi al atbaahi wa alihi maa sahabi al muhtadin wa alihi maa sahabi al muhtadin wa alihi wa sahbihi saadaat wa alihi wa sahbihi al kumaat wal ali wa sahbi allasina basharu wa alihi wa sahbihi al ajilla wa alihi wa sahbihi al aimma wa alihi wa sahbihi الرجال والآل والصحب الذين مهروا والآل والصحب سوي المناقب والآل والصحب نجوم الخير وآله وصحبه الأقياس وآله وصحبه الأخيار والآل والأصحاب أهل النور والآل والأصحاب أهل السيم والآل والأصحاب أهل المجد وآله وصحبه السموس وآله وصحبه المكرمين وآل مع صحابه الأحباب وآله وصحبه شوي الهدى وآله وصحبه الأسود وآله وصحبه المؤذبين وآله وصحبه المفضلين والآل والأصحاب أرباب النوال وآله وصحبه سوي الهمم
wa alihi wa sahbihi ahli sabqi wa alihi wa sahbihi al abtali wa alihi wa sahbihi sawi al buru wa alihi wa sahbihi al ansari wa alihi wa sahbihi al muhajirin wa alihi wa sahbihi al a'lami wal ali wa sahbi sawi al wafaqi wa alihi ma'a sahabi al khiyara wa alihi ma'a sahabi al kumara wal ali wal ashabi ahli al istifa wal ali wa sahbi sawi al saqai wal ali wa sahbi sawi al qitali wal ali wal ashabi ahli al sabri wal ali wa sahbi sawi al tawarru'i wal ali wa sahbi sawi al ataya wa alihi wa sahbihi al ikhwani wal ali wa sahbi sawi al manafi wal ali wa sahbi sawi al mashakili ya man kafaniya makru kulli makir. kii fi mu tegoon saxaaba yi fii la maraaxib ci tàmbali bi fukki xasida laa waxoon daa mel ne daanaka sax tëb naa yu bare bu dee benn minute may nañu ko man laal ci badar rek ak sëriñ bi bu fekkee waxtu yu jot na it ñu jam foofu rek insha allah waaw am na xasida gu ñuy wax asmaa'u ahli badrin xasida gu yéeme borom xam-xam yi dañ daa wax naan bu njëkk ca jamono yu njëkk yi mag buñ masa am soxla dañuy bàyyi ba boutique Badar ñu tudd 313 ñaan seen soxla mu am waa Makka mas nañ koo def bis boo xam ne ni dafa gëj a taw bu yàgg ñu teg 313 yi te woon Badar tudd seeni tur bañ xëyee mu taw ba wala ngaan Sëñ Tuubaa am na xasida goo xam ne da ko nazmu asmaa'u ahli badrin way leen ci wayin woo xam ne nii moom lii moom kenn xamul lu mu doon rek masalan da koo tartib boo xam ne alif ba ta maanaam a ba ta sa noonu la ko def hamza mu xool saxaaba yi am seen tur tàmbalee hamza yëpp ba saxaaba yi tàmbalee ba yëpp ta saxaaba yi tàmbalee ta yëpp xaruf yi noonu la ko def masalan ci xarfu hamza ba mu tuddee xulafaa al arbaa ba pare xarfu hamza tudd na fa fukki saxaaba ak benn xarfu ba tudd na fa juróom-ñaari saxaaba xarfu ta tudd na fa ñetti saxaaba xarfu saa tudd na fa juróom-ñeenti saxaaba xarfu jiim tudd na fa ñeenti saxaaba xarfu xaa tudd na fa ñaar fukki saxaaba ak juróom-benn xarfu xaa tudd na fa 18 saxaaba xarfu zaal tudd na fa ñaari saxaaba xarfu raa tudd na fa fukki saxaaba xarfu zaay tudd na fa juróom-ñeenti saxaaba xarfu taa tudd na fa ñetti saxaaba xarfu saa tudd na fa benn saxaaba xarfu kaaf tudd na fa ñaari saxaaba xarfu miim tudd na fa 45 saxaaba xarfu nuun tudd na fa juróom-ñetti saxaaba xarfu saad tudd na fa ñaari saxaaba xarfu daad tudd na fa ñetti saxaaba xarful ayin tudd na fa 75 saxaaba xarful ghayin tudd na fa benn saxaaba xarfu faa tudd na fa ñaari saxaaba xarfu xaaf tudd na fa juróom-ñaari saxaaba xarfu siin tudd na fa fanweeri saxaaba ak juróom benn xarfu siin tudd na fa ñaari saxaaba xarfu ha tudd na fa benn saxaaba xarfu waaw tudd na fa ñetti saxaaba xarfu yaa tudd na fa ñeenti saxaaba xarfu ñi nga xam ne nag ay amuñu xorof waaye ay kinaaya lañ am mu tudd fa fanweer ñoom ñëpp a ngoog waa Badar ci génn xasida goo xam ne nii da leen caa tagg yu rëy tagg yee nag mu ñaan boromam nag ne ko damaa bëgg na nga boole ma ci ñoom bokk na ci geneen xasida goo xam ne ne waj'alni yawma bihi ka sa'bi takarruman wajsub ilayka qalbi maa ngi lay ñaan nga boole ma ca ña demoon Badar arju bi xidmatihi gis nga xidma gii ma koy xidmaal li ma ciy yaakaar kaw nii ona wa xadan indal muqaddimi misla sa'bi man karimu bu ëllëgee ma bokk comme saxaaba yi bi ko suñu borom mayee nag wax na ko ci xasida yu bari bi may wàññi sax xasida yi nga xam ne jërëjëf bi may wàññi xasaayid yi nga xam ne sëñ bi da caa leeral ne bokk na ci waa Badar bayit yi bi ma koy wàññi damaa wàññi ba mu yàgg ma bàyyi fukk ak nangam bayit yoo xam ne nii yëpp da caa leeral ne bokk na ci waa Badar sahidallahu bi anni waahidun suñ borom seere na ne man ñi kenn laa min ahli badrin wa ma kafaani wa man naa ani jaay suñ borom seere na ne man ñii ci waa Badar laa bokk basharanillahu yàlla bégal na ma bi anni waahidun bis bi amoon bis ni tey 313 yi doon ko xeex malaayika yi bokk ca saxaaba yi bokk ca suñ borom bégal na ma ne ma man ca laa bokk min ahli badrin man ca waa Badar yooyu laa bokk waa Badar yooyu dañ ci daa ñëw waxtu wu ne di jaabante bi di ko seet Badar yooyu feeñ nañ ci tukki bi ay yooni yoon wax na ko feeñ na ci jeewal feeñ na ci tukki géej gi ay yooni yoon fekk nañ ko ci ay barab ay yooni yoon daanañ ko laaj sax naan ko ñii ñëw ñan lañ tubaab yi mas nañ ko laaj ne ko yow ñi lay feeñu ñu mu doon sëñ Basiiru nettali na ko nee na muy muuñ naan ko ñooñu lu mu demee noonu mu naan ko dafa mel ne daal saa yuñ demee ba nga xam ne jekku nañ la rek day am luy feeñu loo xam ne dañuy tiitloo
sëñ bi mu nett la ne ñooñu waa Badar lañ biñ koy laaj dañ ne ko waaye sëriñ bi ñooñu saxaaba yi demoon Badar lañ wala malaayika yi mu ne malaayika yi lañ xam nga malaayika yi demoon nañ Badar istastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin suñ borom moo wax yonent bi ne ko yaa ngi doon sàkku ndimbal ci bisu Badar bi yónnee naa la junniy malaayika yoo xam ne dañoo ñëw junniy malaayika yooyu dañ doon ñëw di seet si sëñ bi moom la sëñ bi bañ ko laajee ne ko saxaaba yi la wala malaayika yi lañ mu ne malaayika yi lañ ñu ne ko yonent bi ca la bokkoon mu ne moo leen jiite woon sallallahu alayhi wa sallam haddani al baaqi min ahli badrin bi mawlidil muxtaari aalil qadri suñ borom boole na ma ci waa ahlu badrin kon ñoo ngi ndorteel sëriñ bi nga xam ne ci waa Badar la bokkoon bisub tey bii di bisu Badar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Murtada Sylla ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne solo si waxtaan wi moo tax ni nga ko waxee ci mujj gi rek tomb yi nga xam ne ci nga bëggoon a tënk waxtaan wi tolloon ci juróom-benn yaakaar naa ci ñaareelu tomb bi rek ci nga tolloon mu mel ni kon waxtaan wi xaaj sax defu ko xëy na waxtu wi moo xat ak itam lim andi doon loo xam ne solo si foo ko takk weesu na ko moo tax xajul ci jotaay yu gàtt nii ba tax na ñoo ngi koy sant bu baax ci turu daairatu muxaddamatul xidma di ko ñaanal sunu borom dolli ab xam-xamam te guddal aw fanam te wéral ko xam naa taaliqaat yi daanaka moom du ko jar ndax waxtu yi jot na ba noppi boole ci itam tomb yi mu jot a indi ci waxtaan wi leer na jot goo xam ne daanaka di ca sof leneen mën na koo gën a lëntal wala mu gën koo lëndëmal kon dañ koy sant rek te di ko ñaanal sunu borom dolli ko sàmm te aar ko te dolli ab xam-xamam bu ko defee itam ñoo ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñooy yaatal waxtaan wi ci jumtuwaay yi tàmbale ko ci GMT di seen bi nga xam ne waa muxaddamatul xidma ñoo ko moom di jàllale jotaay bi naka noonu itam mbooleem rajo yi ak télévision yi nga xam ne ñu ngi koy jàllale ak mbooleem jumtuwaay yi nga xam ne ci internet bi la ñu di ko jàllale ci jamono bu nekk ñii di ko def en direct ñii di ko jàllalewaat muy gën a yaatu ñoo ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax bu ko defee itam di xamle ne waxtaan wi suba insha allah ñi ngi waxtaanee tomb boo xam ne bu am solo la di alxifaaz ala daruriyatil xams fil islam ki nga xam ne moo ko war a waxtaanee mooy Serigne Abdul Xaadir Buso Alhaaji Cheikh insha allah ñoo ngi leen di dox rendez-vous suba ci waxtu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.